mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel te di leen balu aq di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñuy ziara sunu kilifa yi diine yépp ni ngeen ko xamee nag te ñu amale ko ci Sénégal gépp rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba muy jullik tabaski édition 2023 ñu amal ko tey alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin 2023 ñu ciy ziara julit yépp ak taalibe yépp noonu lañu ko amale fii ci Touba jannatul mawa jumaayi Serigne Salihu Mbacké ci teewaayu kenn si njabootu Serigne Salih Mbacké di Serigne Murtada Mbacké moom Serigne Salih Mbacké mu amale ko ci teewaayu askan wu takkoo takku woo xam ne ci ñëw nañu ànd ak Serigne Murtada Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké lii nga xam ne si moo di ñaari rakkaay julli tabaski gi bi nga xam ne ci dem nañu nag ba fukki waxtu tegal ay simili yu néew ci la Serigne bi daal di egsi bi mu dikkee itam fekk comité d'organisation bi lépp loo xam ne si war na ci ñoom ci wàllu wàccaay ñu amal ko ba mu mat sëkk Serigne bi daal di dugg ci julli gi ñu ànd ak yéen ci julli tabaski édition 2023 fii si jumaa yi Serigne Salihu Mbacké ci njiitul Serigne Murtada Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké. ni ngeen ko xamee nag mbokk yi ginnaaw julli gi sëriñ bi jàkkaarloo na ak mbooloo mi daal di amal xutba bu am solo ci li nga xamee ni si mooy làkku arab ginnaaw xutba beetam ci kalaamay arab sëriñ bi waxtaan na ak taaliba yépp ci li nga xamee ni si mooy làkku wolof waxtaan ci tolluwaayu jamono dénk taaliba yi delloowaat leen ci njàngaleem xaadimu rasul waaye wan leen yoon wi nga xamee ni si tam si la ñu war a mën a jaar ba mucc tey ak ëllëg ginnaaw ba mu fàttale nag taalibe yi li nga xamee ni si moo ñu fi andi te bàyyi ñu fi muy jaamu buur bi subhanahu wa taala kon ñu àndaat maase déglu waxtaan wu am solo bi nga xamee ni Serigne Murtada Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké amal na ko ginnaaw jullit tabaski gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokki jullit yépp tey nuyu mbokki taalibe yépp tey jiital ci nuyoo bi nu ñu ko baaxoo def di jiital sunu kilifa di kilifa ñépp di kilifa gi yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi bari mu naan yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuuba yéene koo liggéeyal lislaam yàlla bàyyi ko fi ba mu àggale ko te defe ko ni mu ko bëggee ci sago di ko ñaanal sunu kilifa yi Serigne Cheikh moom mi nga xam ne mooy kilifa barab bii nga xam ne li ñuy def lépp ci kuutaayam lu mu waroon a defal boppam rek ñu nekkal ko ci moom it ñi ngi koy wax li ñuy wax Serigne Muntaxa di ko ñaanal li mu yéene lépp ci liggéeyu baay juróom li mu yéene ci liggéeyal ko lislaam yàlla bàyyi ko moom it mu àggale ko te defal ko ci lu kawe njortam te kawe yaakaar di ndokkeel nag jullit yépp ci bis bii ñu nekk nii di ci ndokkeel jullit yépp ñi ci biir réew mi ñépp ak ñi ci bitim réew fépp fu ab jullit nekk rek ñu ngi lay ndokkeel ci bis bii xanaa di fàttali war rek ni ko sunu kilifa ga daan waxe ne li ñu fi indi te bàyyi ñu fi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni day mel ne li tax ñu ñëw ci àdduna li tax yàlla sàkkuñu mooy loolu mooy ngir ñu di ko jaamu rek
waaye ginnaaw àdduna nag dafa am nu ko yàlla bindee moo tax sunu borom waxaat ci beneen aya ne wabtaqi fi ma aataka llahu daaral axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya ndax li tax wallazi ansaakum min al ardi wastamarakum fiha kon day mel ne nekkuk doomu aadama yi ci kaw suuf ci diggante ñaar yooyu nekk mooy jaamu yàlla ak dundal suuf si ba sunu borom nag bi mu ñu digalee ñu jaamu ko mu tànnal ñu diine nga xam ne daf ne niñ koy jaamoo jaamu gi nañ ko jaarale ci diine lislaam moo tax sunu borom ne inna diina inda allahi al islaam delluwaat wax ne wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu kon diine ci yàlla mooy lislaam képp ku sàkku beneen diine bu dul diine lislaam yàlla du ko nangu loolu li koy gën a dëggal mooy li yàlla waxaate maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min al musrikina sunu borom waxaat ne sharaa lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuhan wallazi awxaynaa ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tafarraqu fii kon loolu day gën a dëggalaat li mu weesu ne yonente yépp ñoo bokk benn pas-pas bu ñu wootee te mooy wéetal yàlla ak kennal ko te loolu lépp mooy lislaam sunu borom nag bi ñu tànnalee diine ba ndox mooy lislaam muy diine ji gën ci ni mu ko waxe ci aayat yooyu mu diggalaat ñu it ñu bennoo wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kon loolu it sunu borom dañuy digal ñu bennoo bañ a teqalikoo te bañ a taqalikoo waaw ndax sunu borom day fàttali foofu nekk liñ nekkoon laata lislaam di ñëw cig noonoo yàlla boolewaat xol yi ci lislaam ba mujj ñi nekk ci lislaam lépp di ay mbokk te laata ñuy boole xol yi ci lislaam meloon ne dem nañ ba àggoon ci wetu pindub sawara bay bëgg a tàbbi sawara ci teqaliko yàlla sunu borom waxaat ne ba tey huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum innahu azizun hakim kon loolu lépp li muy tegtale mooy sunu borom day gën a dëgëraat loolu mu waxoon ci digal jullit ñu bennoo xam ne bennoo ci la lépp nekk waaye bennoo nag li muy baax baax bu dutoon ndimbalug yàlla day mel ne bennoo du mën a am kon day yàlla sunu borom li mu wax ne mooy ki nga xam ne moo la dëgëral ci ndimbalam ba boole xoli jullit ñépp ñu nekk benn ndax boo dajaloo nag àdduna ak li ci biiram alali àdduna ak lépp loo am ci àdduna boo ko jëloon ngir bëgg a benn li nit ñi du tax nga mën a am ko nga mën koo am. loolu lépp la jëlee yàlla. du tax nga mën a am ko nga mën koo am. loolu lépp la jëlee yàlla. alali àdduna ak lépp loo am ci àdduna boo ko jëloon ngir bëgg a benn li nit ñi du tax nga mën a am ko nga mën koo am.
kon day mel ne bennoo gi it ci tawféexu sunu borom gu yàlla def la. sunu borom di wax it ne ñàkk a bennoo li muy jural nit ñi mooy wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna allaha ma sabirin. kon loolu lépp li muy tegtale mooy bokk na li ñuy dimbale ci booloo ak bennoo ñàkk a xëccoo, ndax xëccoo li muy waral xëccoo day wàññi doole, day indi tasaaroo, day indi échec. kon loolu yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaagadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayi baadin wa kunu ibadallahi ixwanan. kon loolu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam day soññu jullit ñi ngir ñu bàyyi jikko yi nga xam ne buñ ci jàppee day tax bennoo du mën a am. te ba mu ci njëkke mooy tere na mooy laa taxaasudu, bu leen iñaanante. iñaanante day tax bennoo du mën a am. wala tanaajasu mooy bu leen ëppalante ci wàllu jaay ak jënd, fekk koo xam ne ni day jënd nga ñëw bëgg a ëppale li nga fay ngir yàqal ko. wala tabaaxadu mooy merewante ak bañante it day indi xëccoo. wala tadaabaru mooy wanante ginnaaw it. wala yabi baadukum ala bayi baadin, bu kenn jaay it ci kaw njaayu moroomam. kon loolu lépp nag buñ ko defee dañuy nekk ay jaamu yàlla di ay mbokk. moo tax sunu kilifa sunu sëriñ sunu yaakaar Cheikh na Ahmadul Xadim wax ko ci xasidaam googu wajal xulubana ala tawaaduni bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa mu'minina muxlisina saalihin. kon sëriñ bi it day ñëw rek di gën a feddali ak soññee ci ñàkk a warante ginnaaw, ñàkk a bañante, ñàkk a merente, dañuy soppante, bañ a xëccoo, bañ a iñaanante, bañ a wanante ginnaaw, bañ a bañante, bañ a foñante. loolu buñ ko defee dañuy mujj nekk ay julit yu ragal yàlla, nekk ñu gëm yàlla tey sellal, te nekk ñu yiw. waaw kon bu loolu weesoo it xanaa waxtaane waar rek ci tolluwaayu réew mi ak laabirante ci. ndax sunu kilifa ga da daan wax ne am na bis lu am lu xewoon sax, waaye xam naa da koy tënk rek. daa am ay wax du doon wax ba mu àgg ci moom mu ne naar yi diine moo ñu boole ba mu ñu tàqalikoo ak ñoom. tubaab yi àdduna boole nañu ak ñoom ba mënuñu taqalikoo ak ñoom. kon nañ ànd tey wormaalante. kon réew mi nag ginnaaw fi mu ne nii am na tolluwaay bu mu toll. ñu laabirante rek. waaw xëy lu lenn sax waralu ko lu laabir rek laabirante rek. laabirante rek moo ko waral. ndax ak diinu an nasiha diine ak laabirante rek lay nekk. buñ xoolee ci wàllu politique bi, ñi ci yëngu ci wàllu politique bi,
boo ko xoolee ci wàllu idéologie mooy ay xalaat am na ñuy wax socialiste am na ñu ñuy wax ay démocrate am ñu ñuy tudde ay patriote waaye day mel ne nag moom ni mu ko gisee moom sëriñ bi ñett yooyu yëpp kenn mënu cee dem bàyyi moroomam day mel ne socialiste daa war a nekk démocrate daa war a nekk patriote démocrate it daa war a nekk social nekk it patriote patriote it daa war a nekk démocrate nekk social kon loolu lépp nag ku ci nekk ci kuréel yooyu nag bu nekkee ca lam nekk ca dolli ca la moroomam yore kon ku fa jógee rek sa moroom dal la mën a wuutu te bu ñu nekkee ci ab xëccoo wala lu ñu bokk ku ci nekk ci ñoom day mel ni xëccoo bi ñuy xëccoo ba mu nar a àgg fenn fi day mel ne loolu kon dana ci mën a ñàkk bu ku ne jàppee ne rek say moroom dan la mottali te mën ngaa wuutu sa moroom ginnaaw idéologie loolu ñoo fi nekk mooy xalaat yooyu mooy démocrate ak socialisme ak patriotisme kon nañ nekk ay démocrate nañ nekk ay ñun social ñu nekk ay patriote te loolu lépp nag pas-pasu diine lal ko bu ñu ko defee rek ku ci nekk la nga nekk da nga ko gën a jàpp te defar rek moo lay tax a jug bu loolu it bu amee dana nekk lu jariñ réew mi waaw dafa mel ne dañuy wax ne réew mi it dafa am ñetti baat yu ko tënk muy ay màndarga un peuple un but une foi day mel ne kon loolu day mel ne wenn xeet wala benn peuple lañ benn xeet lañ waaw donte am nañ nag ku ne aw xeet woo bokk waaye yëpp wenn la léegi ko alquran waxe wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila waaye benn lépp benn peuple bi la xeet yi fi nekk ci réew mi ku ci nekk am nga maami jeneen ju lëkku la nga doon kon day wane ni rek ñëpp wenn xeet lañ ko ci topp rek nga am fu ngeen daje bit mooy kon bu loolu amee dañoo war a kon fexe ba bokk benn bit mooy benn jubluwaay benn hadaf une fois nag mooy pas-pas bi mooy aqida bi aqida moom pas-pas mënta bokk waaye nag pas-pas lu mu wuute wuute ca lañ gëm delluwaay bi yëpp na nekk ànd jariñ réew mi ku nekk gëm ne da ngaa war a jariñ réew mi da ngaa war a defar réew mi kon yaakaar naa ne yii ci ni ñu ko waxee ci wàllu idéologie mooy xalaat yi ak màndarga yi nga xam ne moom la réew mi tëral loolu bu ñu ko ñu jàppee mën naa nekk njariñ ci réew mi te ndax réew mi mel na ne fi mu ne nii fitna ci bari na lool te yàlla wax na ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan ndax mel na ne fenqale bi ñuy def ak mbëkkale nit ñi gi ñuy def ak jaxase yi ñuy def ak transformer yenn mbir yi fekk dara nga wëlbati ko ci nu bokkut ak ndam doon loolu mel na ne yaatu na loolu ci réew mi ba mel ne réew mi mel na ne kenn talatul dara dañ doon wax waxi jàmm ak développement lu jëme réew mi kanam
waaye nag bala nga ne naam nekk fa. fi ñu toll nag réew mi fi ñu toll mooy ne fi lañ nekk lañ tal lañ fi nekk te moytu fitna, ndax fitna mooy ay du yam ci bopp boroom. kon xanaa di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp tey ñaan ñu yàgg koo teewe te yàlla nangul ñu sunu jaamu te defal ñu ndimbalam ak tawféex, ndax sunu kilifa gu ne woon jàmbaar amul waaye ku ñu dimbale moo am na sunu kilifa gu ne woon am na waykat bu ne woon izal mar'u lam yuxlaq sa'idan min al azal faqad xaaba man rabba wa xaaba al mu'ammalu humul zallazi fa muusa allazi rabbaahu jibrilu kaafiru wa muusa allazi rabbaahu firawnu mursalun. kon ndimbalul yàlla rek moo am solo, yàlla na nu yàlla defal ndimbal. nit bu ko yàlla bindee ci asal ne bindu ko ne daa war a texe, sonn ak ñàkk sonn moo ci yem. ndax Muusa mi nga xam ne nii Jibril moo ko yar mooy Muusa Samiri ab yéefar la. Muusa mi nga xam ne Firawna moo ko yar te Firawna gën a bon ab yonente la. bu doon ne ku baax ku mu yar nga nekk ku baax, wala ku bon ku mu yar nga nekk ku bon, kon Muusa bu ko Firawna yaree du baax. kon Jibril bu yaree Muusa Samiri yi moom it baax rek lay mën def. kon day wane ne ndimbalul yàlla rek mooy li am solo. kon nag yàlla na nu yàlla defal ndimbalam. jërë ngeen jëf. jërëjëf kon mbokk yi ñoo maase teewlu déglu kaddu yi Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké muy kaddu yoo xamee ni si ku ko dégg rek xam ni kaddu yi lislaam la, kaddu benn la jullit yi la, kaddu wan àddina ginnaaw la, waaye kaddu dëgmal Mawlaana tabaraka wa taala la, waaye itam kaddu tënku ci ndénkaane Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nga xamee ni si du dara lu jaamu buur bi subhanahu wa taala. muy kaddu yu am solo lool nag Serigne bi yëkkati ko di lépp ñëpp lu ne ku ne ma ngi ci, kenn ku nekk am na ci wàllu, ki jiite am na ci wàllu, ki ñu jiite am na ci wàllu, képp koo xamee ni si nekk nga ci àddina rek am nga ci wàll. ndax mën nañu ni jëmmi lislaam moo taxan muy wax, kàddug lislaam moo tax muy wax. yàlla subhanahu wa taala boole na ko ci ñi nga xamee ni saa yu nu waxee jàngal ñu bari, waaye saa yu nu jëfee itam yee ñu bari. jëmm ju mel noonu nag dañuy yokk a ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp loo xamee ni si bëgg na koo liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu liggéey ko. ñoo ngi ziar mboolem njabootuk Serigne Mourtada moom Serigne Saliou Mbacké gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak mboolem jëwriñ yi nga xamee ni si ñoo nekk ci kër gi ànd ak moom liggéey bi di ko teg ci loxob jëwriñ Serigne Abdoulahi Bamba Sall mu jottali ñu ko ñëpp bi xurmati Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp di balu ak ñëpp di wax déwénati wa kulla amin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.